ngay def yalla dana sak ko xamne dang ko ragal nañ len waxante deug te yalla tax nañ len waxante deug fi ku fi def lu rafet dañ lay sante motax ma sante wa tiwawan di len geureum di len wax ne gaay roy len ci tiwawan roy len ci talibé cheikh yi nga xamne ño nek tiwawan parce que respecté nañ lo xamne ni barké alcorane karim histoire dana ñew bes répéter deugal tiwawan parce que respecté nañ lo xamne lu am solo la ñin far man talibé bayila mais far far lowuma yalla moy sama borom suma gisé ku def deug ak ku def lu dul deug damay taxaw manal li nga def tégoko ci deug tégoko ci yoon suma gisé ku def deug ma taxaw na li nga def deug la tiwawan liñ def dafa nek deug te liñ def loloy l'islam loloy l'islam te tiwawan liñ def amul kenn ku meuna dévier li tiwawan def barké alcorane kër amul kenn bu meuna indi hadith wala aya bu wedd li tiwawan def parce que fébar su duggé ci deuk daño wara arrêté djuma yi ñi def noddu yi parce que fébar bi dajalo lay bañ day walé tiwawan liñ def lolu l'islam la tawhid la lolu ngor la lolu diiné la lolu patriotisme la bëgg sa réew la barké rasoulallah mais ma ngi dégg ay nit yu naan non non dañ koy bind ci histoire ñi ne lan lañuy bind ci histoire ñi ne kérok ba Macky Sall téré julli juma ñi ne ñom ñoo xous dem julli ji ah waw dañ ko bind histoire waye soko bindé histoire ndaw gatcha lutax Macky Sall téré lan mo tax Macky Sall téré julli juma bi dañ koy bindal ci histoire parce que coronavirus mo am ci réew mi di ray sénégalais di dal doomu sénégalais Macky Sall taxaw ay dajalo bi dañ koy wax de parce que dañuy bañ euleuk mu nek ay fer parce que genre gane mercenaire yi dañ fay nek waaw suñu démé ba suñu doomi judd wat ñom dañuy falsifier histoire diko netalé num leen nexé motax ma def live bi pour wax pour bes buñ waxé histoire bobu dana am suñu doom yo xamné dañ dugg ci internet bi lokoti tamine samay wax ñi xamné wax ji la du histoire kep ku ko bind histoire bind nga histoire katch bi bënd nga ay fen hypocrite ngay bind parce que daño ayene bu len julli juma bu len dem ci juma ji ndax coronavirus bi day walé parce que day bañ dajalo yow nga jugé ko Dakarou dem ba Touba di ndamu di yuxu ca kaw nan waaw waaw señ bi rek fi nek parce que juma yeb tej nañ ñap tej nañ ko bindé soir parce que gaay yeb tej nañ sa way lolu du ndam lolu du soir parce que yow li ngay wax non tego ko fenn ludul da nga bañ yenen tarixa yi parce que ko deg muy wax lolu su sañon yenen tarixa yi pay dé mom rek mu dess parce que yene wut ñenen ñi jamm mom bopam la bëgg muy yëkëtiku ñenen ñi fay sénégal lolu fi nek ku ci nek da nga bëgg yow yaay dem ci kaw ñi ci dess wacc ci souf te pourtant serigne touba mam mawdo bay ñass mam limam ay wulere lañu won mo suñu mo so dem ci khassida mam mawdo bu muy bindé di xex serigne touba wala bay ñass di contre serigne touba amul kenn ku bind di contre sa morom ñom dañu bëggante won xamna ci tolob yalla bi lañ nek di bay ki di bay jaar ni ki di bay jaar ni ki di bay jaar ni ñu bokku diiné ji bokku yalla bokku yonentou bi bokku alquran ji yow talibé bi nga xamna nak yow jango jongo ken xamula xamo foy taxaw nga jëlé sa auto Dakar ah parce que tiwawone julli wuñ tay rek ah Dakar julli wuñ tay rek nga jël sa auto passe dem ba Touba taxaw ci digg bayal ba nan non ñin rek fi julli ñin rek fi nek parce que fi di jaxassé lo xamné bokul ba paré nan nañ ko bind histoire su ñëwé dana la gatchal parce que yow mi dajalo ba gaay walanté coronavirus fébar bi di gëna yok ci dëkk ba su histoire ñëwé nga am rus nga gatcha billahi da nga rus histoire ñëwé lolou du histoire lolou kuko bind do bindo histoire tiwawan liñ def li tiwawan def moy deug barke alcorane karim li tiwawan def moy deug ken gatchalul len waaw barke alcorane karim waaw te ñi ngi nak dañuy continuer di live waaw ni ngeen ni gëna défé ñi gëna wax ci lu amul sikki sak billahi wallahi talay senegal mo ñu gëna lepp waaw senegal gi duñ sétan muy yaq suñu senegal gi duñ sétan ay intérêt personnelu nit diko yaq gis nga senegal fokk ñu nek ay sénégalais fokk ñu doon ay sénégalais Macky Sall jëlal sa responsabilité Macky Sall taxaw amal taxaway ci réew mi gis nga sëriñ ci momu ñu réew mi dañoo bokk ci réew mi comme ni ma fi bokké ak ni ngi fi bokké
lolu rek lañ bolé ci réew bi momuñ fi dara waaw l'islam duguna fi ba am ñett téméré at sëriñ yi sogo juddu sogo nek fi di woté sëriñ touba ci l'islam la